waa kay mbokki internet yi ba tey ñoo ngi fi nga xam ne mooy màggal comme noonu ñu leen ko waxee si présentation bi rek si dalu Serigne Abdou Salam Lo fi nga xamante ne mooy bërëbam na si wàccaayu màggalam fii di màggal Touba ñu fekk fii ay mbokki taalibeem waaye ay xaritam ay soppeem ñëpp macha allah si taxawaay bu am solo boobu ñu ànd koog moom jëwrin maa ngi lay nuyu tëdd la siyaar la bàyyi nga nuyu ak sama mbokki internet ma laaj la si bërëb bi daluwaay bi. waaw asalaamaaleykum bisimilahi rahmaani rahim gannaaw bi ñu sante yàlla nantu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax jërëjëf ci Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ci bësam bu màgg bi waaw liñ ci mën a wax nag lu gàtt la dañoo ñëw suñu këru bopp muy kër sëñ Cheikh Lo Ngabou mu nekkoon suñu sëriñ di suñu sëriñu baay xëy suba ñu topp suñuy baay ba tey ñu topp njabootam ñu ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax muy këru mbégte du sunu këru bopp ñu koy wax sëñ Cheikh Lo Ngabou ba tey ni ñu toppee woon suñu bàyyi bopp suñu sëriñu bopp ñu koy wax sëñ Cheikh Lo Mbàkke ba tey yàlla def suñu borom yàlla na yàlla xibi àjjana yàlla yokk ay leeram boo jëm si yàlla tey ji ñu topp doomam ñu koy wax sëñ Xalil Lo waaw muy suñu sëriñ di suñu xarit di suñu wóllëre ñu ngi si sant yàlla bu baax a baax alhamdulilahi rabbil alamin macha allah sëñ Talla si kàddu yi am solo yooyu waaye bërëb bi nga xamante ne fi nga nekk muy Serigne Abdou Salam Lo naka ngeen waajalee màggal gi fii ba lépp mën a taw feexe fii si bërëbu Serigne Abdou Salam. waaw sant Serigne Touba rek ndax ñoom dañ di suñu sëriñ waaw di sëriñu cosaan ci ñun sëñ Salam moom ku ne xam ne booy wax teraanga ci moom nga koy fekk baax bañ nekkee occas ba tey niñ nekkee ci daluwaayam bi ñu koy sante yàlla bu baax a baax a baax a baax ñu koy defee rek màggal gu jot rek màggal ci jàmm bernde ci jàmm dalal mbokk yi ci ñàmm te ñaanal leen ci jàmm loolu rek lañ fi nekk saa su ne rek ak waaw gannaaw bu ñu xëyee julli nañ ñaan suñu borom suba ñu agsi ak jàmm incha allah waaw macha allah ñaata at si ren ngay commencé dal fii si bërëb bi. géet fii moom dalu cosaan la ci ñun. ñun moom mënuma wax ñaata at daanaka bi ñu amee juróomi at ba léegi jóge daara ja ba léegi. waaw moom kër gi moom dañ koy wax ne bi fi sunu maam nekkee la ba léegi. ba ñoom tey mu tàbbi seen loxo. moo tax loolu moom mënuñu ko àpp ci ay at ak dayoo. waaw bi ñu amee juróomi at ba léegi yaakaar naa ñu ngi màggal ak ñoom. macha allah ba tey ñu ñëwaat si Serigne Abdou Salam Lo rek ndax Serigne Xalil mooy sa wasila lépp benn la waaye lan moo tax nga féetewoo Serigne Abdou Salam. waaw sëñ Salam li ñu bokk dafa bëri dañoo bokk lu ñu mënta séddoo. waaw ndax moom it yaakaar naa bi ñu nekkee Ngabou la ba léegi moo tax mënuma ko takk ci fenn ne la fii lañ àndee wala nii lañ nekkee. waaw da di sama sëriñ ñu yàgg lool muy suma sëriñu intellectuel nag. waaw sëriñu intellectuel la waaw ñu ko ciy sant bu baax a baax a baax di ko ñaanal nag lu mu mën ren rek doon yàlla na mën lu ko raw macha allah. macha allah yéen jikko nga ñu mën a wax si ñoom si li muy jëflanteeg yéen. taalibe ndax ku wax waa Ngabou xamee leen taalibe ak xam-xam ak jàng ndax man mii fa laa jaar waaw loolu moom yaakaar naa ku xool yoonu sëñ Touba ak histoire Ngabou di nga ko boo ko làmbee daj ko waaw loolu rek doy na misaal waaw macha allah sëñ Talla si kàddu yu am solo yooyu nga xamante ni yëkkati nga ko kon dañ lay jaajëfal bu baax a baax yan kàddu ngay dénk joxe wax si màggal gi. waaw sant yàlla rek comme ni ñu ko tàmbalee woon te julli ci yonent bi te sant Serigne Touba. waaw di wax ni nañ ci àgg ak jàmm màggal ak jàmm ñibbi ci ak jàmm ba déwén incha allah di sant nag sëñ Xalil mi nga xamante ne mooy xalifa kër gi di sant ay rakkam Baye Cheikh ak sëñ Salam mi ak mboolem soxna si nga xam ne ñu ngi ci kër gi. waaw ak fi ma doon tàmbalee nag di jaale sunu wayjur bu góor ñu ko doon wax sëñ Cheikh Lo Mbàkke ak sunu wayjur bi ñuy wax. yaa ndey sekk foofu laa waroon ubbee sax ndax dafa nekkoon soxna soo xamante ni bi yàlla defee ñi nekkoon ci daara ji daanaka moo nekkoon sunu ndey daara ñu koy yàllal yàlla bu baax a baax a baax yal na ndajeeg sëriñ ngërëmal sëriñ Touba sëñ Cheikh Lo Ngabou jërëjëf foofu laa macha allah daaw nga xam ne màggal si nga fekk fi suñu Cheikh Mbacke Lo ren nga dikk fekk kooku bi yan jeexital la feeñ def si yow. waaw bari na waaye comme li ñuy wax rek la daloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi jógee Aboubacar def ne ku yonent bi indi woon jàppal ni dem na suñu borom a fi des waaw loolu dal nañu fii tey bi ñu gëstoo gis sëñ Xalil rek suñu yaakaar dafa gën a dal alhamdulilahi rabbil alamin macha allah sëñ Talla ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kon noonu la ñuy def rek jàll fii si dalu Serigne Abdou Salam Lo macha allah mu nekk koo xamante ne suñu Cheikh Mbacke Lo daa farme ay suñu seex yu bëree bëri la defar daal di teg
macha allah mën nañ ne sax ñi mu formé sax ñoo ko gën a man waaw te loolu duñ ko xamaguñ jamono ji si kanam lañ ko xam ndax ay jàmbaar la fi bàyyi yàlla na leen suñu borom sàmm aar leen dëgëral leen Cheikh Abdou Salam moom wax dëgg yàlla ku baax la ku sell la ku niti la ku am xel la waaye boo am xam-xam la macha allah di jëflante ku ne yàlla na ko yàlla sàmm rek aar ko bàkki bon Tuubaa kon mbokk yi neen ànd ak yéen si màggal gi rek fii si dal kër Serigne Cheikh Mbacke Lo Serigne Khalil Lo xalifa suñu Cheikh Mbacke waa kay ba tey ñu jàkkaarloog beneen mbokk Serigne Abdou Salam Lo fii si dalu Serigne Abdou Salam Lo Sine Bara maa ngi lay nuyu te di la siyaar di la bàyyi nga nuyoog sama mbokki internet ñu dikk si ay questions yu la laaj si màggal fii si dal bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw yàlla ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax di sant yàlla bu baax a baax di sant Serigne Touba di ziyaare mbokk taalibe yëpp nga xam ne ñëw nañ si bis bu tedd bi muy 18 safar ak solo si nekk ak yitte yi si nekk yëpp ñu ngi ziyaare mbokk internet yëpp di wax yàlla na suñu borom mottali yéene bi ak jaamu yàlla biñ ci am yëpp ñu ngi ziyaar ñëpp. macha allah Sine Bara gën ko lër nga seq ak Serigne Abdou Salam Lo bay ñëw ànd ak moom màggal gi di ko dalal fii si bërëb bi. waaw Abdou Salam moom li ñu seq moom bu ma toogoon fii di ko wax du ma kii parce que daanaka koo jàngandool ba ngeen dem ba takk am ay soxna ñu daan màggal marché Ocass jamono di dox ba dal bi gën a yaatu ba leneen ak leneen am ci ñaanal la soxna tuddal la doom foo nekk mu nekk ca kooku weesu na kóllëre weesu na diggante sëriñ ak taalibe daanaka li ñu seq léegi mbokk la taalibe la mag ak rakk la ndey ak baay la moo tax yitte ji daal loolu moo ci ëpp solo. macha allah Sine Bara si kàddu yu am solo yooyu naka ngeen waajalee seen màggal fi nga xam ne mooy dal bi nag pour lépp daal di mucc ayib. waaw màggal gi moom saa suñ si noppee rek dañuy waajal bu déwén bi incha allah. te maam boo yoree say bët di xool rek xam nga ne diggante daaw ren am na lu fi yokk fexe nañ ba chaque année daal dinañ yaatal dal mi lu jëm ci wàllu xéwal bi moom dañuy fexe ba dara du manqué ñu jëm ci wàllu naan wi tamit noonu lañ koy doxalee daluwaay yi tamit noonu lañuy fexe ba ku nekk daal nga am dal bu baax boo xëyee mën a yeesu bu baax te du la yàqal dara sa jaam yàlla nañ fexe daal ba lépp ci kàttanu yàlla mu jàppandi te wax dëgg si yàlla Abdou Salam moom lu manqué ci ñun la waaye li mi ngi ci góor boobu ba léegi depuis daaw ba léegi solo su màggal si bu xoolee dal bi ñu daloon daaw ak fi ñu dareen am na changement te loolu rek la ñuy séntu si màggal bu fekkee woon amul changement nag dañuy xam ne ñun doxuñu waaye ñu ngi koy sant si taxawaay bi mu am ak jëmmi kilifa bi mu yor ak responsabilité yi mu jël ci lépp kon kooku mënoo def lu dul boo àndee moom doo yaafus jàmbaar dëgg la jikkoy jàmbaar dëgg la yor kon nag ñun dañuy mën a topp si ay jéegoom rek di dox waaw mënoo ñëw ku mel ni Abdou Salam nga ànd ak moom yaafus boo àndee moom doo ànd ak yaafus boo xoolee ay jéegoom xam ko ay at di nga xam ne jàmbaare muy dox mun ñu def nag lu dul di ko ñaanal ba yéene bi mu am ci lépp parce que day nit koo xam ne il est trop social nit boo xam ne dafa solidaire day xañ boppam sax ngir nit ñi kon kooku mënoo ko lu dul def ko di ko ñaanal rek waaw. macha allah ba tey say biir wax nga ne yéen a jàngandoo ndax jamono ji yéen a jàngandoo lam la daan wan jikko jooju moo nekk si moom ba léegi wala changement am na. non kii du kuy changé moom xam man maa ngi dëkk ba Géejawaay am naa fi ay kër am naa fi kër mbokk mais lu ëpp fukki at ak juróom nga nekk ci benn toog ko kii doomu gaynde la du changé waaw xam nga boo amee waajur yu baax mënoo changé moom kay liñ koy ñaan yàlla lafal ko cet guddal ko fan yéene bi mu am man xam naa yéeneem xam naa li mu bëgg te si kàttanu yàlla dina ko def jàmbaar dëgg la sama waaj. macha allah waaw. macha allah Sine Bara kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax si màggal gën mbégte nga yegg si màggal gi bi nga duggee Touba nag. waaw fii moom saa yi mu fi duggee rek mbégte laay am day am lu bari loo xam ne chaque jour li ma koy wax rek saa yi mu fi duggee day am leneen lu ma yëg parce que suñu waajur bi fi nekkoon mère Ndeye Seck mu doon jàmbaar dëgg nag ci kër gi jàmbaar dëgg sax. macha allah tey jërëjëf Sine Bara yàlla na yàlla fay doon leen si taxaw bi ngeen di taxaw si Abdou Salam yéen it amul seen fay wax dëgg yàlla kon mbokk yi ni ngeen koy ànd ak yéen ba tey nag ñu ngi si bërëbu Serigne Abdou Salam Lo fii si màggal Touba wàccaay wi tey nekk talaata suba di àllarba incha allah rabbi kon nag mbokki ba tey ñu nekkaat si nga xamante ne jàkkaarloo ki nga xam ne kàddu yu seede yu am solo yooyu ngeen xam ne dégg ngeen ko si mbokk yi nga xam ne ñoom lay jëflanteel xam naa sax ñëpp kun si dénkoon suñu micro loolu la lay wax waaye daanaka temps bi moo ko xawutam mate moo tax dañ siy tànn ay quelques personnes rek waaye ñi jàkkaarloo jëmm ji nga xam ne mooy daj dëpp gi macha allah si kàddu yu am solo ñu doon yëkkati Cheikh Abdou Salam Lo maa ngi lay nuyu te di la ziar la bàyyi nga nuyu ak sama mbokki internet ma dikk si yi nga xamante ne waxal nan la ko waaye màggal gi naka ngeen ko préparé Cheikh Abdou Salam maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay suñu Bachir
di la nuyu di la ziar di nuyu suñu internet yëpp yi seetaan Bichri Ngabou TV di la ñaanal nga nekk sama rak sama xarit aussi nangu lool ñu yàgg koo ànd bis yu mel nii Magalu Ngabou Kazu Rajab parce que Magal Touba tey jii sa taxawaay ci kër gi tamit ñëpp xam nañ ko nga féete fi ragaloo ci dara tamit di la wax ne rek dañuy ñaan suñu borom Bichri TV ñu koy dégg fépp ci Sénégal tey jii nag di bisu Magal Touba muy 17 safar suba di 18 ñu ci sant suñu borom muy bisu sant ku tedd ki tamit waxoon nañ ko ci santle boromam kon day bis boo xamante ne nii lépp lu ci def rek dañuy mottali suñu yéene rek waaye mënuñu koo dajal ndax sëñ Touba li muy defal mënuñu koo fay dañ koy santle rek waaw comme ni nga ko waxee woon rek bu kenn yëm gileem bu kenn xeeb ginaar lépp lu ci waay def tamit moom nga ko defal moo tax ñun tamit lépp lu ñu am rek su bis bi ñëwee dañ ko ciy def waaw bu nekk bis boo xamante nii sant nañ ci bu baax a baax nag di ci dalal gan ñi di ñaan suñu borom ñëpp ñëw ci jàmm yàlla tamit wis ci ndox mu sedd ba ñëpp delluwaat ci jàmm voilà loolu laa doon nuyoo jërëjëf. macha allah sëñ Abdou Salam Lo si kàddu yi am solo yooyu ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoom nga àndal bokk jëmukaay bokk liggéey kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi macha allah jëmale ko si ñoom ànd ak yow dal bi ban mbégte nga am bin bàyyee kër yëpp romb kër yëpp dikk ba si yow ne yow rek la ñuy màggalal gan mbégte nga am si dal bi. waaw xanaa sant yàlla ak ñoom tamit ñu nekk ñoo xamante ni wax dëgg yàlla amoo seen fay parce que Touba ni mu yaatoo ku bàyyi bërëb yëpp ñëw ba sa kër amoo fayam sëñ Allé Samb moom du ma ko wax parce que ci kër gi la moom këram la nag yàgg na daanaka ba mu fi ñëw boobu man xàmmeegu ma ñu àndoon koog waajur yi sëñ Baara mi tamit di mujjee wax léegi moom li ñu boole dafa yàgg wax dëgg yàlla Touba gi la dëkk ci doon jànge waaye bañ xamante ba léegi sama kër du ko teggi ren ji tamit mu ànd ak xaritam xam nga loolu dafa rëy ñu dëkk Géejawaay ànd ak ñoom ñëw ñeneen gan ñi fi nekk ñëpp suñuy nawle suñuy xarit suñuy mbokk loolu sant yàlla la parce que Magal Touba képp ku la dalal rek dalaa bëgg a boole ci xéwal yi parce que sëñ bi dane na ngeen berneel gan ñi léegi soo amul gan ku koy berneel kon képp ku la ganeen si rek da ngaa war a sant ndaxte li tax mu ganeen si la ba nga mën koo berneel rek kon kooku da laa yéene ci xéwal yi parce que tey ji boo tegoon say ñam defar say kii te gisoo kenn tamit doo am koo ko jox kon képp ku la dalal rek amoo fayam lépp lu ci def tamit ci ñoom métti nañ ko parce que fii sori na ñu jógee toll ne Dakar ak gis ngeen ko ndox meeg yoonu xataay waaye lépp ñëw ba agsi vraiment ñooñu amoo leen loo leen fay xanaa di leen masawu rek di wax ne leen kër gi suñu sañoon saa yu ñëwee rek liñ fi fekk du fekk bokk liñ fi fekkoon daaw te tamit loolu ñu ngi sant yàlla bu baax loolu daal la ñu amoon ci lu leen li ñu wax ci man tamit dafa fekk mu nekk si ñoom parce que wax dëgg yàlla li ñu ànd yàgg na tamit mosu ñoo changé loolu yàlla def kon tamit ñoom dañ leen delluwaat ay kàddu cant yu baax a baax macha allah si kàddu cant yooyu sëñ Abdou Salam Lo macha allah ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax naka nga waajalee sa màggal avant màggal gi si wàllum lépp ba lépp gën a mucc ayib si wàllum communication wala wàllum bernde wala wàllum jàng alxuraan xasida yi mbooleem lépp noo ko waajalee daal pour suba si bisu màggal bi lépp daal di mën a taw feexe waaw xam nga màggal gi moom yaakaar naa ñu dëkk si dëkk bi moom ay weer a ngi nii ñu koy waajal sa màggal fi ngay commencé mooy fi gan ñu war a dal daluwaay ngay njëkk a jublu ba pare ba mu gën a yaatu soog a jublu nag ci bernde yi xasida yi tamit ak alxuraan yi depuis bi weer yu teroo di sawar ñu ngi ciy nekk bu baax a baax ndaxte loolu dafa bokk ci bis bi sant moom sant lépp la parce que Sëñ Tuubaa li mu bind ci xasida yu bëree bëri gis nga ko tagg yonent bi la sant ci yàlla kon boo koy jàng day bokk cant gi waaye nag li ëpp solo ci bis bi mooy bernde yi parce que bis bi sëñ bi loolu ci gën a digle muy fexe ba bernde yi lépp mat te yaakaar naa ne mbokki taalibe yi li ci ëpp ci bernde yi ci kër gi moom ñoo ko fi indi kon daanaka ñoom mën nañu wax ne ñoo bernde seen bopp parce que dem ci ñëw ci sëriñ mënoon nañoo toog rek jàpp seen njàmbur bu ñëwee tamit dina ko fekk waaye dañoo indaale li nga xamante ne nii moom lañ leen war a berndeel muy ci lu jëm ci wàllu nag yi mu jëm ci wàllu ndugg mi boisson bi ak fruits yi dara manqué wul kon jàpp nañ ne ñun li ñu waroon def nañ ko waaye ñoom tamit ñu fekk si tamit li ñu war a def tamit ñoom taxaw nañ ci bu baax a baax kon tamit di leen ci sandaat bu baax
di leen ci gërëm. jërëjëf. macha allah Serigne Abdou Salam Lo waaye ku ne xam na ne daaw ñu nag suñu sang bu baax boobu ñoo fi màggalandoo muy Serigne Cheikh Mbacké Lo ren ji tamit ñu toog waaye gisuñ ko loolu ban jeexital la def si yow bi nga toogee si wàccaay màggal gi gersu gisoo ko. waaw sant yàlla rek ndaxte metti na loolu nag daaw nga nekk fekk waajur wi ndaxte dama koy commencé ci daaw jéeg lañ njëkk a nekk ak suñu waajur jigéen mu am taxawaay bu mu amoon ci ñun yàlla dogal daaw fekk ko fi sëñ bi tamit daaw mu ngi fi woon ren tamit yàlla fekk ko fi waaye comme li ñuy wax rek li fi jëlee sang bu tedd bi Seydina Mohamed di jële fi Seexul Xadim du fi bàyyi kenn kon dañu santaat yàlla bu baax te yàlla dogal na tamit ñi ko fi wut tamit mate ko ñu ci jëtal suñu sëriñ suñu jëwrin suñu xaliloo ñi nga xamante ni tey jii moo toogaay jotaay boobu moom mën nañoo wax ne moom moo ñàkk waaye ñun buñ gëstoo gis ko rek ñun dañuy gisaat suñu Cheikh Mbacké ci suñu bët kon loolu lañ ci wax tamit yàlla dimbali nañu tamit parce que yàlla képp ku mu teg natt tamit moom moo lay jox xolu muñ ndax tey jii xam naa ne metti na waaye nag suñu borom defal nañu xolu muñ ba ni ñu gisee taxawaay ak taalibe yi ak kër gi ni mel yàlla xam na ne moo tax yu ci bëree daanaka feeñut ndax tey jii lu fi amoon daaw rek mën ne yokku na kon day wane ne liggéeyam bi fi bàyyi woon ndax saayul day wane ne tamit ñu fi bàyyi tamit mate nañ ay ndaw ba nit ñi liñ daan def buñ ko wàññi wut tamit dañ koo yokk lépp loo xamante ne nii defoon nañ ko daaw daal xamal ne ren dafa yokk di ko ñaanal bu baax suñu borom yokk ay leeral suñu borom yërëm ko sëñ Cheikh Mbacké mi nga xam ne suñu waajur góor soxna Ndeye Seck tamit di ko ñaanal moom tamit parce que lépp ci moom la commencé sëñ bi tamit nekkoon bis mu fonkoon tamit taalibe yi ba ci ay mujjee waxam def na sax ay vidéo ba xam na ne bis bu mel ni doon am ba ne tey jii su ma fi yàlla jëlee kër gi nga xamante ni fi la taalibe yi di dal bu leen ci def leneen lu dul bàyyi ko fi taalibe yi di ci ko ni dal loolu ci ay kàddoom wax na ko dénkaane na ko def na ko vidéo ba ñëpp gis ko kon fonk gum fonkoon taalibe yi ak fu mu leen tegoon ak xam ne màggal Tuubaa kër gu wàcc waay la moo taxoon loolu mu ko doon batale mu ne li ci des lépp nag loo ci def baax na waaye kër gi nga xamante ni taalibe yi la maa ko moom su ma fi jógee samay doom moomuñu ko taalibe yi ñoo ko moom loolu la wax ku amul kenn ku ci war a def leneen lu dul li ma fi daan def ngeen def ko yaakaar naa tey jii bu yàlla deswaatoon mu ñëwaat gisaat bis bi ñëwaat ci kër gi su boobaa tamit dina xam ne li mu fi batale woon tànk yooyu noonu ñu ngi ci di ñaan suñu xale mi nga xam tamit moo toogee jotaay bi suñu borom kattanal ko suñu borom may ko wér ak gudd fan ak rakkam yi nekk ci ginnaawam yëpp ku ci mel ne suñu Baye Cheikh suñu Abdou Karim ak man mi wax ak rakk yu jigéen ñëpp suñu Cheikhouna Baye Zal ñoom ñëpp ñu leen ñaanal suñu borom seen baay nekkoon yàlla def ñu mën koo àggale di ñaanal tamit taalibe yi nga xamante ni tamit ñu ngi ci kër gi doyloowaat kër gi ndaxte bi sëñ bi demee yàlla dogal na ñoom ñëpp kenn génnul dañ ne sëñ bi li mu fi tegoon ñun lu fi mën a bàyyi rek ñun ci loolu la ñuy dox kon day wane ne ngor gu amoon nag sëñ bi wane ne sëñ bi li ñu ko toppoon sëñ bi rek moo tax sëñ Touba rek moo tax ak yàlla bi ñu gis ci moroomam parce que sëñ Cheikh Mbacké tey lu mu fi mënoon a bàyyi tey taalibe dañuy topp ci ginnaawam ndaxte sëñ Cheikh Mbacké lañ koy xoolee fi mu doon ni loolu moo ci nekk kon ñoom tamit dañ leen di santaat bu baax di ñaan suñu borom yàlla nañ ko yàgg màggal ay at màggal bu ñëw dàq gi jàll jërëjëf sëñ Bass amiin macha allah sëñ Abdou Salam Lo xam naa foofu la ñuy daanelee suñu kàddu di la jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal gudd fan ak wér la mucc la si barke borom màggal gi kon mbokki internet ni leen koy ànd ak yéen rek ba mu jeex tàkk incha allah rabbi fii si kër sëñ Cheikh Mbacké Lo comme noonu mu ko waxee si biir kàddoom waaye njiit sëñ Xalil Lo kon mbokk yi moo ngi noonu ñu topp la ñu dem ba mu jeex jërë ngeen jëf